salaamaaleykum sunu mbokk internet yi ñuy teewlu ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu gu ngeen ñuy teewlu dellusiwaat naa ci jëmm ji xam naa miin ngeen ko bu baax a baax yéen ñi seetaan inforewmi.com muy Cheikh Adji Thiam Cheikh Adji ginnaaw bi ma la nuyoo rek dama lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi ñu doog a dugg ci waxtaan bi. waaw fay naa la sëñ Cheikh ginnaaw bañ sant yàlla julli ci sang-sangi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu waajur bu baax di leen gërëm ci seet si bi nga xam ne seet si ngay ñu fii di julli ci yonante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam di leen nuyu di leen bëggee bu baax a baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Cheikh Adji Thiam jamono jee ci ginnaaw seqoon naa feeg yow waxtaan mel ne nit ñi doyaluñ ci doon ko laajaat mu waral tey ñu ñëw fekk la fii sa kër fas yéene seqaat ak yow beneen jataay waaye bala ñoo dugg ci waxtaan bi rek Cheikh Adji bëggoon naa dëgg-dëgg ay leeral ci sa diggante ak sa relation ak jinne yi ndax yaakaar naa su ma juumul jinne yi loo doon la bëggoon naa ci. waaw di la gërëm bu baax a baax sëriñ bi lu ñu donn la waaye loo xamante ni tamit lu ñu ndimbalal yàlla lu ci feeñ la tamit ndax suñ famille ku leen xam ne ñëpp ñu ci ëpp dañuy jëflanteeg jinne ndax suñ maam bi nga xamante ni ñun moom lañ donn ci ay mbiram ba mbir mi di yegg si tey si ñun da doon jëflanteeg ay jinne amoon na sax soxnas jinne yooyu ñoom la ñu jëflanteel di jëflante ak ñoom ba bés yàllaay tey jii may yow di wax ne daal doomu aadama yi ñoom la jinne jaaxal waaye jinne du dara ay mbindeef la ci biir mbindeef yi yàlla nag mooy tàggatal nit ki ku ko neex ak lu ko neex ak fu mu ko neexee yàlla def na tàggatal nañu jinne yi ñu ngi jëflante ak ñoom ñu ngi demlante di dikkalante ba ci biir famille bi comme ni ma la ko waxee léegi képp koo xam ne judd na balaa ngaa def une semaine dina ñëw gane si la daal di jinne ji dina ñëw gane si la daal di def ak yow li mu lay def ak yow ci kàttanu yàlla lépp ci wàllu kaaraange lay doon macha allah. loolu bi nga ko fi waxee am na ñoo xam ne sax affaire bi daf leen a xawoon a jaaxal am na ko ma ci woowoon ni ma waa soxna si jinne moom loolu man mënuma koo comprendre ndax comme nit day amee soxna si jinne wala. waaw loolu nee naa la jaahili la soxna si jinne jaaxal wala jinne jaaxal am na koo xamante tey boo ko tuddee jinne mu ngi naan waaw ana jinne yi amaan na moom yàlla mayut ko basiira pour mu mën a gis jinne waaye soxna si jinne du dara sama maam amoon na ko man naam aw ma soxna si jinne waaye ku bëgg soxna si jinne am naa wóolare yoo xam ne si wàllu jinne tey boo ñëwee man dinaa la si may soxna si jinne loolu dara jaay li la jaaxal amul benn karaama boo xamante ni lu war a mën a tax ñuy fétti ci dëkk bi di wax naan moo ko fi def wala moo ko fi wax jinne daal du dara mbindeef la ci biir mbindeefe sëriñ bi. macha allah Cheikh Adji Thiam ndax da ngay seet ndax ku wax ñaan di nga wax seet. mooy laytaay bi mooy bunt bi ndax bu fekkee da ngay seet it ban façon seet ngay seet. waaw sëriñ bi ñun dañuy seet macha allah ñu ngi siy sant yàlla bu baax nekkul loo xam ne dañ koy ndamoo waaye mayu yàlla la dañuy seet képp koo xamante ni xam na Cheikh Adji Thiam xam ko ci wàllu seet yàlla may nañ ci loo xamante ni wax dëgg yàlla te seet yi ñuy seet xeeti seet yi nga xamee li ñuy seet bari na dañuy def ramle comme ni ko ñëpp xamee dañuy def li nga xamante ni mooy listixaara yaa ngi dégg yonent bi moo ko digle. dañuy def tamit li nga xamante ni moom mooy ubbi kaamil bi daal di ci xool yow lan mooy sa biddiw ñu daal di ci seetal la say mbir ba nga xamante waaw dañ ciy seet waaw waaye kum jaaxal mooy ki nga xam ne xamut yàlla ala kulli haal daal seet yi nga xam ne am nañ ko bari na waaye yi nga xam ne lañ ci jëfandikoo daal man mooy bi nga tey mën nga ñëw rek nga tàllal ma sa loxo moo daal la wax sa soxla yépp waaw ma ne ki nga xam ne nag moom mi ngi nekk bitim réew woo la ne la woo ma ne ma dama bëgg nga seetal ma lu dul mu jox ma turam ak santam rek mu wax ko daal ma wax ko loo xam ne muy daw di fétti naan sëriñ bi dañ ko wax su ma soxla dafa am ku fa jaar wax ko sumay mbir téewuma kurus pour xoolal ko deew ma ramle pour xoolal ko lu dul toog ndax nee naa la comme koo xamante ni am nga ay jinne doo sonn yàlla dimbale nañu si loolu tàggatal nañu ko ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax macha allah. xam nga seetu léegi sa raar ñu génne la loo xam ne si lu ñëwagut la gars yi ñaare ci li nga toll rek wala li paase lan lay génneel naa la yëg naa ndax mën nga génneel nit ki ba génneel ko li nga xam ne si moo war a xew ëllëg. waaw dama lay wax nag sëriñ bi képp koo xamante ni mi ngi lay seetal ndax seet lii la war a feeñal li nga xam ne weesu na si li teew ak lii ñëw képp koo xamante ni mu ngi lay seetal te amut maqaamaam wax la li nga xamante ni jàll na ndax li jàll ngay wax ni kii mu daal di si teg bët li ñëw li nga xam ne mi ngi ci teew mën nga ko wax mu teg ci bët waaye li ñëw gu tamit mën nga ko wax nit ki su ko defee mu fàggu ay sarax li nga xam ne dal na nit ki tamit war nga koo mën a wax bu ko defee mu fàggu ay sarax ala kulli haal seet bépp ku doomu aadama boo xam ne ñëw nañu seetal la suñu la seetalee ba pare ne la sarax bii mooy sa sarax bu la neexee sax nga dem tëddi nelaw defal sa sarax rek yàlla dimbale na ma ci loolu képp koo xam ne digal naa la sarax bi boo ko defee yàlla defal la tawfeex loolu sant yàlla bu baax a baax nekk sarax rek aajam faju te doo ko jot a ñaanal. chaque jour chaque bés bu set mu dal ñu
aajowut sax ma di ko ñaanal wala na def sarax bi rek buy def sarax bi balam tàkk waaye nag ñëw ñaan yàlla dafa baax ndax adduwaawu silaawul muminin ñun dañoo war a ñaan yàlla ay jullit lañ waaye tamit adduwaawu muxul ibaada ñaan mooy yurug doomu aadama ñun dañoo war a ñaan yàlla ndax ay jullit lañ ñaan yàlla moo ñu war ala kulli xaal képp koo xamante ni ñëw na biñ ko seetalee wax ko li nga xamante ni moom mooy xam li nga xam ne moom mooy bidéowam xam fi ñu koy jaar ala kulli xaal soob yàlla sarax ba biñ ko defalee biñ ñaanee tamit li ñu wax ñambaas yàqut sër. kon de xanaa élection yi ñu war a dëgmal war nga cee mën a génne lu leer wax ci lu leer ci wàllum seet. waaw élection yi am na lu ñu si yàlla wax lu ñu si yàlla xamal wax dëgg yàlla ala kulli xaal réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ki nga xam ne moo gën ci réew mi yal na ko fi yàlla teg te bu ñëwee jig ñu yaara bi waaye ki nga xam ne mooy jël réew moom yàlla xamal nañu ko booba te aajowut sax ñu si waxtaan ku gën daal nañu yan na ko fi yàlla tegal te bu ñëwee jëriñu. incha allah sëriñ am na sëriñ suy génn ni élection yi dana tàng ay deret dana tuuru xeet yooyu yow en tant que sëriñ ban jàngat nga gis ci élection yi ci wàllum baatin. waaw baatin comme li ma la wax rek ndem yàlla xamal nañu ki nga xam ne moo war a jël réew mi nag am na ay jafe-jafe wax naa ko fi ay yoon ba digle fi ay sarax damay daal di jaarale rek di gërëmaale kër kilifa diine yi di gërëm kilifa aada yi ndax am na ñoo xamante ni def nañ sax ak góorgóorlu ba daal di wàcce ay kaamil ci bërëb bi fasante ko fii Sénégal te mu jógee ci ndigal te loolu maa ngi koy rafetlu bu baax a baax te loolu bi ñu ko defutoon jafe-jafe la woon am na beneen sarax boo xamante ni gis naa ko lu ci mel ni daal di saraxe ndox ku ko mën na ko def koo ko jox baax na nga génn ci mbedd mi yor butéelu ndox wala sa ndox nga daal di ko sarax loolu it baax na yàlla dina def jàmm dina def tawféex ba nga xamante ni jafe-jafe wala tension bi ci élection yi dina wàññeeku incha allah. macha allah Cheikh Hadji bëggoon naa tey ñu waxtaan ci mbirum ubbiku ndax bu ñu xoolee jamono léegi am na ñoo xam ne si dañuy tëju seen yaram tëju da nga gis ku jàng ba pare bëgg liggéey du ko am gis ku nekkoon ci liggéey bu baax jékki-jékki yàqule maanaam mu mel ne daal nit ñi da ngay gis ku ne man damaa umu carrément loolu lan moo koy waral ci nit ak nit ki bu umoo nan nga mën a def ba dindi ko. waaw dafa am na ñoo xam ne dañoo umu waaye gis nga tey yére bii tey boo ko soloon tey génn ak moom dem ci ban bi boobu ba takk tilim soobee yàlla ala kulli haal boo ko bëgg a jëfandikoo waat da nga ko war a fóot mu set maanaam umu noonu la mel pour misaalal la wax la ne doomu aadama bi nga xamante ni dafa am tilim dafa am gàkk-gàkk ba nga xamante ni wërsëgam tëna kooku bu ñëwee yàlla mën nañ koo dimbale ba nga xamante ni yaramam dina raxas yaramam ba pare lépp luy gàkk-gàkk ndax lii dina koy waral cat dina jàpp nit fu mu buntu bu mu laal mu dëgër liggéey dina jàpp nit maanaam ñu bës la buntu boo laal mu dëgër say jafe-jafe yi di la gane saa su nekk ala kulli haal képp koo xamee daal dafa bu ñëwee am nañ ay mbir yoo xam ne bi nga ko joxee ci kàttanu yàlla dina gis tawfeex goo xamante ni ci dundam mosu koo gis. waaw am na ci yenn xeetu nit yoo xam ne si ñoom da ngay gis ñu la man dama bëgg alal ci nu gaaw den saa yi da ngay faral dégg sax gars yi ni sëñ bi damaa taal wala sëñ bi laa bëgg mu taal ma ndax mën nga taal nit ba mu am alal ju gaaw. waaw xam nga comme xeetu ubbeeku la rek am bu gaaw yàlla may nañ si loo xamante ni ñu ngi koy sant yàlla bu baax di joxe exemple boo xamante si wàllu may am bu gaaw tey képp koo xam ne bëgg na am bu gaaw boo ñëwee dinaa la wat nel ba nga set wecc da ngay indiwaale benn naat booy ñëw naat bu weex tal lay doon soobee yàlla naat boobu bi ñu ko reyee am na loo xam ne ñu ko defee boole ko karité nga di ko diw sa bopp bi balaa sa karaw gi di sax soobee yàlla di nga am alal joo xam ne mosoo ko dégg sa dund balaa sa karaw gi di sax di nga téye am boo xam ne mosoo ko gis sa dund. secret bi dama maa ngi koy doog a dégg tey moom c'est que luy may alal loo xam ne si comme tey man su ma ñëwoon faaw nga wat ma ba pare doog. ala kulli xaal sa bopp bi dama koy wat man maa koy watal sama bopp karaw gi suma loxo lay nekk li nga xamante ni laay jëlee ci naat ba di ko boole kook li nga xamante moom laay def nga di ko diw sa bopp bi ala kulli haal balaa sa karaw gi di sax di nga téye alal joo xam ne mosoo koo gis fenn te karaw gu sax yàggut balaa sa karaw gi di sax di nga téye alal joo xam ne mosoo ko gis incha allah. te alal ji alal ju toog lay doon ndax yenn saa yi am na am yoo xam ne si da ngay am ba mu yàgg alal ji dem. ndax day toog alal ju toog lay doon ñun nee naa la liggéeyuñ ci loo xamante ni dafay indil jafe-jafe doomu aadama yàlla may nañu am nañ ay jinne yoo xam ne ñu ngi jëflante ak ñoom waaye yàlla moo ma leen tàggatal ba nga xamante ni lépp lu nar a dal doomu aadama bi ci lu bon ñoom dinañ ci jàpp macha allah. su fekkee lu jëm ci wàllum dindi liggéey
ndax boo xoolee jamono ji léegi nit ñi dañuy yàqante ci wàllum gàllaaj ci messi ak xeet yooyu nit di liggéey ci barab ñu yàqal ko mu jóge fa wala nit ñu liggéey ko ba sax liggéey bi mu war a liggéey dëgg du ko liggéey waaye di ndax mën nga defal kaaraange nit ak nit koo xam dañ koo liggéey nga dindi liggéey. waaw loolu comme li ma la waxee ne maanaam wàllu dindu liggéey boo demee fa nga xam ne leen dëkk maanaam xeex ñun dañ koy faral di sawar maanaam ñaar yi lii di xeex wala lii di noob nit mu topp la wala xeex maanaam képp koo xamee nag am na jafe-jafe lu ci mel ni ñu liggéey la kooku moom soo ñëwee man suma xeex lay doon man bugguma koo xamee dañ koy tuutal bugguma koo xamante ni doomu aadama dina ko indil jafe-jafe képp koo xamante ni am na jafe-jafe mu jógee ci loxo doomu aadama man boo ñëwee man suma xeex lay doon man maa lay xeexle incha allahu rabbi loolu bi di liggéey bi nekk sa yaram man maa koy dindi ba mu jeex tag si kàttun yàlla te bu ma ci noppee du ma ci yem dinaa la may kaaraange goo xamante ni doomu aadama bu la laalati di nga taxaw ci bàmmeelam. ndax dindi liggéey yomb na yenn saa yi da nga gis ay nit yoo xam dañ leen di liggéey ñu naan liggéey bi dañ ko sànni géej ñi ne dañ ko jox xaj lekk ko xeet yooyu ndax yooyu dindi ko dina yomb. dama ne la nee naa la ñun dindi liggéey wala xeex lañ njëkk a jàng xanaa balaa ngaa képp koo xamante ni yaa ngi jàng xeex war ngaa mën a fexe fente ba pare yàlla dimbale nañu bépp doomu aadama boo xamante ni liggéey mi ngi ci yow waatal naa la boo ñëwee dinaa ko toj bu yeboo nañ ko sànni bopp océan Atlantique ci digg ba soo ñëwee man dinaa toj liggéey boobu. nee naa la jinne lu munut amut jafe-jafe doomu aadama mooy am léegi nga daal di yónni jinne ñu dem Amérique balaa juróomi minute ñu ñëw li régler la sa jafe-jafe te yow boo bëggoon dem Amérique di nga def bis wala ñaari fan. yàlla kon mooy may ay jaamam yàlla may nañu ci lool ñu ko koy sante bu baax macha allah. kon de xanaa suñu mbokk yi nekk bitim réew ñooñu nga xam ne daanaka ay këyit moo doon seen yitte ji nga xam ne si moo leen gën a ñor ñi ko amut. ñooñu xanaa bu ñu jëflanteeg Cheikh Adji Thiam dana gaaw ci ami kayit. dinaa ci sawar di la ton ci wax jooju ndax wax dëgg yàlla tamit ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew am nañ jafe-jafe kayit lool ndax ala kulli yàlla chaque jour nga dégg koo xamante ni dem na tukki sonn ci wàllu kayit moom yàlla may nañ ci loo xamante ni boo ñëwee bi ñu la diggalee sarax bi nga war a def ci kàttanu yàlla kayit gi dafay ñëw. ala kulli yàlla foo mënti jaar kayit gi dina dugg sa loxo. xam naa tur bi kay ba ma yokk ci Cheikh Adji Thiam borom sarax yi rek ndax man la ne sarax yi. waaw sarax moom yàlla moo ñu si may ala kulli sarax mooy yàlla moo ñu si may bu la neex nga tuddee ma Cheikh Adji borom sarax yi waaye sarax moom képp ku ma ko digal surtout wàllu kayit gi ngay wax soobee yàlla kayit gi ak fu mën di dugg ak fu mën di nekk kayit gi dina dugg sa loxo incha allah ala kulli loolu yàlla may nañ si ñu ngi si sant yàlla bu baax. déet sarax dem day xàjji lii di musiba day xàjji lii di bépp balaa boo xamante ni mën na dal doomu aadama sarax daal pour wax la ne ñaan bu dee ñaanu mooy ngaanaay jullit waaye sarax tamit mooy ki nga xamante ni mooy lay xàjjil maanaam mooy sa self défense comme ni ñu ko mën a waxee. laajoon naa ko sànq mu jëm ci wàllum tëju tey bu fekkee suñu mbokk yi nekk bitim réew am na ñoom dañuy ami këyit ba pare waaye liggéey lan mënut a am nag nga xam ne ñoom liggéey mooy seen problème. yaram bu defaru daal mën na lu ne. nee naa la boo ñëwee bu ma la mayee ubbeeku bu la neexee bu dee ne amoo liggéey yow ta nga ubbeeku looy doyee liggéey nee naa la defaral sa yaram bu ubbeeku waaye nag bu fekkee da nga bëgg ci place boo tegu soobee yàlla boo ñëwee moom soobee yàlla dinaa la defal loo xamante ni ñu ngi koy defaree ci ndonk golo maanaam golo fu muy toogee dinaa la ci defal loo xamante ni bërëb ala kulli yàlla di nga am place boo liggéey amut sikk loolu moom sant yàlla bu baax macha allah. loo fa yàgg amoo liggéey boo ko xasee defal moom liggéey bi. dama lay wax ne bërëb boo bëgg a dem bu fekkee ne nit ki dafa nekk fii Sénégal bëgg a dem bitim réew bu indee donc golo am na loo xam ne bu mu ko ci defalee dana dem ci dëkk boobu na am suufu dëkk ba nag ba pare. même bu fekkee ku bëgg a tukki la. ba pare même bu dee ne ku bëgg a tukki donc golo maanaam fuy golo di toogee. waaw loolu sant yàlla bu baax ñu ngi ko siy gërëm bu baax ñu ngi si gërëm yàlla suñu borom bu baax a baax. alhamdulilah. bu fekkee lu jëm ci wàllum bayre nit ñi bëgg ko lool ndax yor nga fi bayre yu. bayre moom liñ ci yor bari na ala kulli yàlla am na bayre yoo xam ne pour bayre nit ñi jublu la bëgg la waaye bayre buy ñëw te àndut ak njëriñ baaxut nit ñi jublu la àndal njëriñ ba pare mu ànd ak muslaay. kon dafa am bayre yoo xam ne dangay siiw doo ñaata yoon ngay dégg ñu ne la diw am na fi bayre nga toog quelque temps nga dégg ñu ne la dee na nga toog dégg ñu ne la fay na loolu yëpp bayre bu bon la. waaye am na bayre boo xam ne bayre li ñuy wax kaña nga génn ñu ne kaña gaa ngi soobu yàlla foo génn ñu ne moo ngi nii waaye na ànd ak muslaay déet mën naa am da muslaay bu ànd ak muslaay jëriñ nga gis kaña bu gi tëbee fii gaa yi song ko xeere ko fu mu génn kaña gi fu mu génn ñu ne moo ngi nii waaye mucc tamit dafa war a am doomu aadama na boo muccee rek mos dama koy faral di wax boo muccee rek mos képp ku ma defal bayre dana ànd ak kaaraange waaw bu dee ne bayre rek nga bëgg
bu si kaaraange àndu du ma ko def. lan mooy waral nit di siiw ba mu yàgg mu jékki-jékki du siiwati des fois da nga gis ci mbokk artistes yi wala xeetu politiciens yi nit am bayre def bës ba mu yàgg mu wàcc. bayre bu bon nit ki boo amee bayre maanaam bayre bi dafa war a doon loo xam ne lu taxaw te jëriñ la waaye bayre boo xam ne siiw ñaari at lañ la may nga kenn déggatu la. am na fi ay musiciens yoo xamante ni comme ni nga koy waxee da ngeen doon toog dégg ñu ne ñoom ñooy def bës nga toog benn at ñaari at kenn déggatu leen. loolu bayre bu baaxut bayre daal bu dee ne saxut bayre bu baaxut. loolu xanaa sëriñ bi defal bayre bi bayre moo dul baax wala ndaka lay dem. wala bayre am dafa am yum day doy. am na bayre boo xamante ni nit ku mu ñu soxal tey boo ñëwee am na lu may bind sa digg ginnaaw gi nga raxasal ko ba mu set soob yàlla nga jël ko bu fekkee ni ci dëkk ba nga ne nga def ko ca teen ba wala ci dëkk ba nga ne nga def ko ca forage ba wala ci dëkk ba nga ne nga def ko ci dex ga ala kulli haal tund boobu yëpp dinañ la topp sa digg ginnaaw lañ koy bind nag. Cheikh Adji waxtu waa ngi dab xam naa sama avant dernière question lu jëm ci wàllum nopp boole nit ak nit. waaw wax naa ko fi léegi nopp moom yàlla may nañ ci ala kulli haal nopp nee naa la suñ fañ dëkk boo demee xale yi nopp ak xeex la ñuy fooyee nopp moom ku ñëw moom loolu moom wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant yàlla bu baax. macha allah. kon tey nit kuy liggéey ci état bi tey bu bëggoon président de la République fal ko poste bu baax. te mën nga ko jàpp. ay loolu nee naa la donc golo gi rek doy na ci li nga xamee ni jot naa la ko wax fii. bu ma ko jëfalee doomu aadama bërëb boo bëgg a dugg soobee yàlla bu ma la ko defalee di nga fa toog incha allahu rabbi ñëpp dinañ la jublu. même ba ci sëy sax relation yoo xam ne si day am problème couple yi des fois nga gis sëy boo xam ne si ñi ne ci kër gi ñoo koy xeex ñaari way bëggante yi dañuy bëggante lool mais nit ñi ñoo leen ci dut bàyyi goro yeeg njëkk yi xeet yooyu di leen xeex ndax yooyu mën nga def lu dëgëral sëy. waaw loolu dama ci sawar lool ndax man daal li nga xamante ni du ma neex nit ki ñëw di ma ci wax mooy ki nga xam ne dafa ñëw bëgg ku la ne nobal ma diw mu topp ma nobal ma diw dama bëgg a xeex ak moom kii man daal loolu doxuma ci waaye bu dee ne jëkkër ak jabar wala nit patron ak kiyam surgaam soobee yàlla boo ma si ñaan looyee dinaa si ñaan te sawar naa ci te di nga si am ndam incha allah. Cheikh Adji Thiam waxtu wi dab nañu ñu bàyyi la rek nga tàggatoo xam naa garabu ngóor gi bëggoon naa dëgg-dëgg nga gën ma cee leeral mu mel ni gars yi taamu nañ ko ci yow. waaw garab gaa ngi fi. garab gaa ngi fi boobu moom mooy ñam sant. ñam sant képp ku ñam rek sant te amul ñam dellu naan damay dem dellu si waat de boo ñemee doyal waaw kër gi neex macha allah waaw loolu sant yàlla. waaw di leen gërëmaat beneen yoon di leen sant ndax wax dëgg yàlla ñëwoon ngeen fii mu doon mbégte ci man lool ngeen ñëwaat fii nii tamit mu doonati gën nekkati mbégte ci man di leen sant di leen gërëm di gërëm bokk yépp wax dëgg yàlla di ñaan yàlla seen site bi Infos Rewmi yàlla dafa leen tawfeex bu baax a baax jërë ngeen jëf.